xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees Anta Babacar Ngom bokkoon ci ñi nga xam ne nag participé woon nañ ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn moo daal di annoncé ne dana daal di porter plainte kooke nga xam ne nag moom moo di njiital Pastef waaye itam di tête de liste nationale bu Pastef la ko waral nag du leen lu dul convoi ba nga xam ne nag daal di nañu koy attaqué foofee ci Diourbel moom Anta Babacar Ngom loolee rek la daal di xamle la ko waral nag du leen lu dul convoi plainte boobee nag la ko waral du leen lu dul convoi bi nga xam ne nag attaqué nañu ko foofee ci Diourbel mu jàpp ne nag ña ko def du ñenn ñu dul responsable yu Pastef ya nga xam ne nag ñoo nekkee foofee ci Diourbel waral nag moom Anta Babacar Ngom waaye itam bokk ci ñi nga xam ne investir nañ leen ci liste bi nga xam ne nag moom moo di ànd sàmm sa kaddu daal dinay annoncé ne dana daal di jébbal ab plainte kooke nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di tête de liste nationale bu Pastef kon nag moom la mu bëgg moo di ne yoon def li nga xam ne nag moom moo di liggéeyam waaye itam daal di def ab enquête bu leer wax ñi nga xam ne nag ñoo daal di taq ci attaque boobee nga xam ne def nañu ko seen convoi foofee ca Diourbel kon nag boobu lépp xibaar moo fi yees ki nga xam ne nag moom moo di Anta Babacar Ngom moo jël dogal porter plainte ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la daal di seqal li nga xam ne nag moom moo di langue politique yi waaye itam fàttali leen ne ba tey ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal waaye itam nekk leader bu Pastef te ci itam nekk tête de liste nationale bu Pastef.